amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ci nag di sëñ Ahmad Bamba Ndoye taalibe Cheikh Moussa la nekk nit koo xam ne alim la moom dong laa mosa siyaare ji fekk lal bi mu waroon a tëdd ay xasida ki kaamilu alxuraan la fa def ba mu fees moom muy tëdd ci suuf mu ngi nii ma ne ko yow de yaa dëppi benn image ci Cheikh Ahmadou Bamba mi ne tuddee mu ngi nii ci suuf lay fanaan te mbooloo ci gannaaw lal bi mu waroon tëdd kaamilu alxuraan la ko def ba mu fees ak i xasida imaam la itam nekk na koo xam ne ki bu fekkoon ni téere la kon moom du toppee ndax jàng na yu bare bari tubaarkàlla wante nekk na itam koo xam ne kii xëy na solu dàllam raas xam-xam ba daj xam-xam te dund na xam-xam bàyyi na njubadi saa faw mu ngi teg tàngam ci yoonu njub te fasut yéene gestoo kooku lañ bëgg a jox xàddu laaj ko ba mu ñëwgu ci Cheikh Moussa kan la doonoon waaye bi mu ñëwee ba ci Cheikh Moussa ki mu doon kana. jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf Cheikh Souleymane Niang ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi njukkal gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoonu ci boole ba nu man ci dara am ci dara xam ci dara doon ci dara bay xor-xoral noo ngi ñaan képp kuy dégg sunu kàddu yal na la fekk ci jàmm yal na ànd ak kàddu dëgg waaye mu dugg ci noppi dëgg nu ànd nun ñëpp nu dund ko ci xoli dëgg bi barakati innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun nahnu fa yakun alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi nu mbokki yàlla ginnaaw buñ leen nuyoo nuyoob lislaam bi mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon dama ñëpp fay rek waka dee nu jàll ci liggéey bi ginnaaw buñ leen nuyoo yow Serigne Cheikh Diagne mi nga xam ne yaa doon seet li nga doon seet ci njaañeen ba gis ko nga ni ca katiw téye ko noo ngi lay ñaanal yàlla ba nga jébbale ko borom bi alhaji mangaan masha allah alhamdulillah barakallahu ballaxta wa ahsanta wa akmalta atalallahu hayatuka wa fi hayati kullil muslim ginnaaw loolu nag kon li nga xam ne lii moo ma jotaleeg Cheikh Moussa balay booba jàng naa alquran ba eggal alquran nag maa ngi ci noppee ànd ak ku may jàngal ci sama juróom-ñetti isib xaala fa maa xat bu ko ma ayyuhal mursaloon waaw foofu lañ ma mujj wax ni ma waxal lii li ci des ba bàqara maa ko jàng di bindal sama bopp di jàngal sama bopp mennum man may taxan di indi di jàng timis ci biir kër gi di jàng njël man kese di wéer sama lu sama néeg baay sama baay di ma boole kuy di bind mu di ko neexal mu di ma bindal mu indi may jàng ba yàgg ma mujj di jàngal sama bopp di bindal sama bopp waaw ba wàcc alxuraan sama baay bi may wàcc alxuraan mi ngi bi muy faatu mais maa ngi ci baraatun minallahi xula anfiqoo tawhan aw karhan loolu laa bind roba jooju sama baay wàccub liggéey ku ñëw ci dëj bi rek bu xoolee àlluwa ji mu wéere rek nga seet ma gis ma ni ma fii nga toll ci alxuraan bu sa baay wàcc liggéey rek nga daal di bàyyi na nga fexe ba àggale ko man tam ma nangul leen ko bu baax a baax waaw ba sama baay nelawee balaa am ñaari at wàcc naa ba wàccee nag laa daal di xool genn góor noonu ma bis boo wàccee demal ci mel na kaang mu tudd Serigne Nguuda Diop tabbi mu beqil la ci laa dem nag mu beqil ma wan ni ñuy bindee sàdd yeeg maas yeeg suq yi ak matt yi yëpp mu wan ma ko waaw ak boole yi bi ma demee ba egg ci wala sikrullahi akbaru wallaahu ya'lamu ma tasna'uuna wala tujaadilu ahlul kitaab foofa laa bàyyee ndax fa lañ ma sampale kër waaw mbokk yi ginnaaw moom kenn ci jàngul woon bu samp kër jotee dañ la koy sampal ci lañ ma daal di sampal kër mënatuma boole tareeg boole ak beqi ak di samp kër di ko yor ñu ne ma ko am soxna yaa ko yoral sa bopp foofa laa bàyyee loola waaye ñaar fukki fi moom daanaa ko tari njël gu jot ma jóg tari ko bala bu ma noppee damay julli suba rek fa fajar lay daal di julli waaw ba ñaar fukki at ak juróomi nag biñ ma sampali kër rek laa ñàkk loola waaye ba tey teewul xam nga ca xaman loola màgg na ba egg ca kaw ndax da doon ànd ak boole yoo xam ne dañuy dem ca laan ak Ali Imran di ca boole ak njóogoog lan xam yëpp dañ ci doon boole di indi te eggagoo fa ay boole loolu lay jëriñ waaw nga mën a maas mën a bind te doo ci xool
nga xam ne boo ma eggalan bu alxuraan réeran sax danaa mën a taxaw ñu dicté ko ñu bind ko te du ma ci xool waaw loolu kon tàmbali woon naa ko waaye ba ma ci jógee nag ñu jox ma soxna ma koy yor waaw te yor soxna boobee nag sama ñaareelu doom ci laa ñëwee Dakar gi 1983 la dugg Dakar gi ma duggee Dakar nag di liggéey ànd ak soxna si ñëw fi ñu fi ñëwee soxna mu diis ma yóbbu ko Thiès fi ma ko jëlee woon maa ngi takkoon Thiès Medina Fall sama soxna laa ko takkoon foofa bi yëfi liggéey bi diisee nag mënu ma ko yoraale di fay luyaas ak yooyu ma yóbbu ko Thiès fa kër ndeyam mu téyel ma ko fa nag bu jënd fa kër mu nekk ci kër googa ma nekk fii Dakar fi la ma xam-xam bi fekk nag 83 ba 31 décembre 92 waaw kay ci laa gisee Cheikh Souley nag fekk dama doon ñaan lu ci waaw ba may jaay booba maa ngi jaay ay fleurs yi ñuy jaay di samp ci kër yi nii fleurs yi tubaab yi bëgg ci kër yi waaw ak ñenn wolof yi tubaab la yëpp waaw di ko samp ci kër yi di ko def ci ay pot di ko samp ci weti mur bi loolu laa doon jaay ñu tuddee ma Serigne Ndoye jardin de fleurs waaw loolu nag dama ko doon jaay nag bëgg di ci am bayre ak di ci mucc ak yooyu niñ ko daan waxee rek di takk di naan lu ne ma def ko waaw fu ma dégg sëriñ rek danaa fa dem bu ma demee lu ñu fay joxe rek danañu ma ko jox bu ma ñëwee di ko def aman naa biteel yoo xam ni xaw ma woon nu ma koy def ci diwu bi léeg-léeg ma xëy du ma xam lii lan lay jëriñ ndax diwu la wala naan wala def loolu jaar naa ci li ma doon takk daana takk wóom bi ba mu yegg ci yeel bi daana takk përëg mi coñcel yi ba mu yegg si fii takk ndigg li ba ci jumux bi bu may dox da ngay dégg ni muy sabe xëej ndax bari gàllaaj mbëri làmb yi maa leen dàq na takk fupp mbëri làmb yi wallahi li ñu def jaaxaluma waaye nag fi ne day daw sama yaram waaw ba nag nga xamee ne nag sama doomu ndey nawetan na Saalum ba yàgg fa lool dëkk bu ñuy wax calan ca ginnaaw lat menge waaw kay foofee nag la dëkk la deman ñu may ko fa soxna ku ñuy wax cumbur loom moo ko may ab jarbaatam ñu ànd nag ba am ca ñaari doom moom itam yàlla dogal fa mu nekkan kër googa lakkaale alalam jépp ak fasam yaag lépp mu desee moom dong ak soxnaam fa la jógee nag ñëw Dakar fekk ma fa mu daal di toog fi man wax ma ko mu daal di luyam ne nga toog fi man bu xëyee ñëw ci man nu bokk liggéey bi lu ma am ñu bokk ko moom mais nag moo gis nag nit ñi di ma tëkkoog ak xeexoo yeeg gisaane yeeg ak ñoom seen tomb yeeg yëf yi mu ni ma daal kaay ma boole la fabul dem boo demee dëkk bu ñuy wax Mbudaay Séeréer nga ni cumburluum Daam Faal moo nu boole waaw lii moo ma indi Mbudaay fekk na nag waaw wax dëgg yàlla sëriñ moo ma saan dégg rek daanaa ci dem naa fi ba dëkk bu ñuy wax budug waaw di budug dem naa fi ba dëkk bu ñuy wax noonu tuddati waay ci da ngay weesu ci da ngay dugg Casamance da ngay dem dëkk bu ñuy wax ci kër Ceerno Hamdi Rabbi dem naa fa dem naa ñaamu nag kër Ceerno Hamdi Rabbi Jàllo dem naa foofu waaw ba ci ki ma mujjee nag mooy ñaamu na waaw dëkk ñaamu na Ceerno ma fa nekk waaw mu Ceerno Jàllo ñaamu na moo fa laa mujjee laaje ji ay sëriñ nag waaw gis nga ko loolu nag ba ma ci jógee nag ba ñëw nag ci cumbur ci laan bàyyi nag bépp sëriñ ni cumburay waa ji ndax cumbur day booy ñëw da koy xam te loo bu fanaanoo lim lay wax mooy li ngay gis waaw cumbur ni sama juróom benn gaay yi waaw bu ma la fanaanoo loo nekk ñu wax ma ko moo tax bu sama yaram tàngee ku may songol si daanu ma la noonu lan doon defal nu di ko nangu bu wér a wér nag ndax jinne moom amul caaxaan waaw te ginnaaw déggoo nañu moom te juróom benn waxambaane la mu ni fu ma leen yebal ñu dem te lim lay wax da nga koy gis waaw juróom ñetti at ma fii ñëw te mosuma dugg kër Cheikh Souley juróom ñetti at waaye moo ñëwee nag àllarba ngay fanaan si bët set di alxames mu sang la nga ñibbi si gis nga ko nag dalay sang jox la dara ngay diwoo si yenn yet ay béjjén lay doon mu sox ko ba mu fees dell ni la def ko nii yooyu sëñ bi jaar naa ci ba jàll moo tax dara mënu ma ca jaaxal ba nga xamee ni nag jóge naa ca loola nag li ko indi nag du man dama fi ñëw ngoonuk àllarba rek dégg gaa yi si kër Ceerno ak kii kër Mbooj waaw kii yóbbu Mbooj ñu si kare foofa ñëw àllarba fi ñuy dayraa ci kër gi ma ne ñooñu day seen sikar si neex na mu ne ñooñu day nee nañu ay taalibe la ñooy waaye daal ay murit lañu waaye duñ dem Touba de ma ne ma ne kon déet murit bu du dem Touba moom du am murit ma wax ko lii dégg nga mu ne nee nañu ay ma ne ko luñ doon ñu ne ay aarifiina billahi ma ne fu seen sëriñ la ñu ne ma daaru waaw ne ma ñaari sëriñ lañu benn baa ngi daaru benn baa ngi Kawlax ndeke sëriñ beeg donga bi la ñu boole di tëkkale waaw Seexu Njaay ñu ne benn baa ngi daaru benn baa ngi Kawlax waaw ma ne nuñ tudd mu ne aarifina billahi gis nga ko léegi nag ma ne lu ci mën a xew daal bu fekkee du ñu dem Tuubaa moom du ñu ay murit
léegi nag bi nga xamee ni dellus naa ci yoon wu mujj bi nag ci la ma boole jarbaatam bi ñuy wax Ceerno Sarr Baye Ceerno moom mu wër nuyele ma dëkk yëpp ma ñëw toog nag mu dem jëli Baye Ceerno ni ko nag tàngalalal sama gan gi attaaya gis nga ko fii nga xam ne fii la yëf yi jeex bi Ceerno ñëwee di ma tàngalal attaaya ci la waxe toog maa ngi toog ci kaw lal bi moom mu toog fi suuf di attaaya jikko ba yàgg mu ne am na loo xam ne day gaaw na waaye am na lu ko gën a gaaw ma ne tekk di ko xool ma ne lan mu ne dem ba ci sile bi yoon ay yoon def nii ay yoon def nii mu ne nga taaj fa ndabu sa ngaay taal fii sondeel fu ne nga taal wala ay jum yoo xam ne jumi gi tax lay doon nga taal ko mu wër la ngay sangu mu ne mu ne am na lu ko gën a gaaw mu ne lu ko gën a gaaw mu ne ma boo nee kun rek fa yokkoonu mu nekk waaw ma ne ko loolu daama mu ne ma loolu am na ah ma ne ko ay sëñ bi loolu fu ñu koy amee moom ku ko bëgg fu ñu koy amee mu ne ma yegg ci yàlla ma ne ko yegg ci yàlla nuñ koy defee man loolu rek laa bëgg moom mu ne ma yow day raw nga say morom moom Baye Thierno ni ma lii daanaa ko wax ñu wong ma daanaa ko wax ñu saaga ma daanañ ma si dóor sax yow ma wax la ko rek nga ne nu may def ba am ko jóg di nu may def ba am ko raw nga say morom waaye nag tey jii sëñ bi daa dem daaru waaye bu tëg ko saane bu ñu bisee rek dinaa ko wax li nga wax insha allah te bi ñuy nuyoo dem nañ fi sëñ bi ba nuyu ko mi ngi teg ab sareet teg ci am ñax ñi xiddi néeg bi teg ci sareet bi war a dem daaru waaye nun man xawma ci dara waaw ginnaaw bi lañ ma ni nag ndeke booba kër Cheikh Moussa gii moo xeddikoon ca taw ba waaw mu ñëw nag di xeddi néegam ni Cheikh Moussa du tawte may toog sama néeg moom la xeddi woon di ko xaddale ko néegam bi wax fa la ma fekk bi takkusaan jotee nag ba takkusaan suuf nag bi mu yegsee ndeke fekk Baye Thierno wax na ko mu daal di ñëw fi man fekk maa ngi ànd ak nag sama doomu ndey jooju ma waxat ni ma demal ci cumbur booba noo ànd moom itam da doon wut si waaw ndax moom ginnaaw yàggan nañu moom waaye nag da doon wut si waale waat léegi nag ñu ànd toog sëriñ bi ñëw sëriñ bi moo ñëwal boppam bi ko Baye Thierno waxee loolu sëriñ bi moo ñëwal boppam ñuy waxtaan di waxtaan bay bëgg a julli timis mu ne bisimilah sëñ bi nañ julli timis sëñ si lay wax ma loolu booba maa ngi sol benn xaftaan boo xam ne ànd ak ay njiit laay mag yëpp waaye sol maxtu mi boo xam ne fii lay tege maxtu mi bu diis comme gars yi niñ koy solee nii jor ay maraakis nga xam ne booba defe naa ni ku ma toogal di murit rek du ma sa morom gis nga ko noonu booba defe naa ne man ma egg naa fu ma jëm waaye nag sama kurus gi lii rek laa ci daan wax xam naa xañ na mu looloot moo ma xëcc ba ma yegg musuma weesu ci sama kurus alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf borom Tuuba alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf borom Tuuba lii laa ci doon wax loolu nag maa ko seetal ne ginnaaw aw ma turé yàlla yi ñuy def ak ñi ngokat yi ñuy def yëpp mën naa jàpp ci lii rek loolu rek laa mas a jàpp man aw ma leneen lu may wax waaw léegi nag bi nga xamee ni yàlla dogal nag sëñ bi ñëw mu ni jiiteel ma daal di nangu man defe naa ni boobu kay moom fi egg naa fu ma jëm waaw moo suñ daam moom ñu daal di def ci ginnaaw man ma ñu la xam ma jiite mu sëlmalee nag muy bëgg a dem ma ne ko waa sëñ bi nun day danoo am kon fi nekk lan mu di sëb taalu bi nu waxtaan muy jarbaatu ci mbur bi mu waxan ni yow kat boo ñëwee war nañ faa ñëw ndax danoo am lu nu waxtaanoon mu ne wax na ma ko kat man kat maa doon bëgg a nar a dem fàtte ko waaye wax na ma ko léegi nag bu fekkee ni eggal nga fekk leen ma kër ga ko waaw nii nun tam noo ngi yàkkamte noppi ba dem ne ko nu julli ba noppi rek feer rek daal di sol suñu daal bu ñu yeggee fekk yàlla dogal gone yi ndekete bu ñu gisee koo xam ne day ñëw dañ la ko yéene fekk taalibe yi yëpp daal di dikk toog néeg bi fees dell benn néegu ñax la bu ndaw nii rek waaw booba Seex Sulay benn néegu ñax la am waaw nga xam ni dañ koy takk ay buum lañ ko doon takke waaw daaju ñu ko ay ponta ay buum lañ ko takke ba mu yegg gis nga ko néeg booba saa bu ñëwee bu ma duggee mburaay rek bu ñëwee bani jël si indi sunuy dayra ak sunu kii maanaam sunuy addiya bu mu ñëwee dama koy wax ne ko ni leen xale yi néeg bii li ngeen am nii fii laa ko jële ginnaaw bi muy def nii di soppi jamonoy soppi ko rek la ko dindi waaye daanoon sax buñ ko fa mënoon a bàyyi dañ ko fa bàyyi rek muy lu ñuy xàmmikaay yoo xam ne ay archive lay doon waaw dégg nga mu jógee ci loolu nag ñu daal di waxtaan mu ne ma lu doonan si tànk ma ne ko nun de sëñ Ceerno dañ egg ci yàlla am na mu ne waaw ma ne nu ñuy def ba am ko mu ni jébbulu ma ne ko man damaa amul sëriñ bi jébbulu naa ba noppi mu ne ma jébbulu nag moo koy maye nga dem jébbulu nga nag léegi dama lay may yow nga dem ci sa sëriñ ba
nga ni ko dégg naa yoonu sëñ Tuubaa yi yegg ci yàlla ko sos mu ne moom nga wax ko loolu bu la nee am na fi yaa ko laa jógal nga dem soobu ca moom bu la nee loolu nag amu fi déggunu ko fenn boo ñëwee ma nangul la fekk sëriñ bi man dem naa ba sëriñ bi sax ci moom wax dëgg yàlla jàppan naa ne sëriñ bi ci moom dama amul fu ma jëmati ndax dañ noon li sëriñ Tuubaa yoroon faat na waaye defe naa ne man sëriñ bi moom maa ko sute ci waaw sëriñ bi moom deman naa ba ni man fii ne kii moom garab bu la sutul du la may car ndax li ma doon jéem ci baax moom jéemu ci dara te bu dikkee day wax ni yéen bu ngeen ma seetee sama maam du nu ànd bu ngeen ma seetee sama baay du nu ànd man ab taalu bi leen yéen rek tanewuma leen waaye nag loo yor mu fi tasu ni andi waaw lii nag bakkañ te amoo noo mën fooy jaar amoo rawtukaay bi fooy jaar da ngay joxe addiya ji force ndax nee nañu ëllëg yow ma xam rek ngay añati waaye ndax sëñ Tuubaa doon joxe yëf yi te dem na mook Cheikh Ibra ñoo xàllan yoon wi loola fat na ñu ne lu fi def ñu ne ak taalu kii lañ lay jàpp summi ku ba seet wicc te ni la nag loo am andi ndax sa maam waaw dénk la maamam jéggi baayam waaw moom waxu nee na moom yow tanewuma la kon nag léegi kooku ngay wersi fooy ko waaye ko amoo pexe mu metti lool waaye man dem naa ba awma fenn fu ma jëmati loolu ni man xam naa fii ne xam naa yàqoo ci des waaye naa jaamu rek ëllëg lu ma gis muy noonu nag waaye lii moom dellu sama xel waaw kon waaw bu ñu agsee ci lu mel noonu te yàlla jox la mu xel nga xalaat ci ki nga xam ne mooy ku tedd kooku si Ahmadou Bamba ak àndandooram ba Sëra Fall ak ñu doon dund ak ñoom jamono ñu daan jóge fi barab di ñëw ci ñoom di tàggoog moom yóbbaale njëriñ ci seeni barab ba sa xel doxee ca loola ba yéeg ne fii ma sës nii du cësukaay il faut dama war a seeti feneen ana noo def ca laa xoole ne man nag am naa point nag ndax fi mu toll tembe kat musuma dégg fenn fu ñu ne mën na faa jaarati fu dul jàng ak julee woor ak nata sa añ Makka ginnaaw lee faat na moom gëmloo nañ nu faat gi ba noppi Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra ko fi doon wuute te dem nañu ku mu fekk woon sa maam defaru pare nga loolu moom demal nan ba nangul leen ko Cheikh yëpp waaye yaa leen di warul seen addiya ji waaye loolu nag ba mu demee noonu ba ma déggee lii nag ba Cheikh su lay ne toq ci sama nopp bi àgg ci yàlla te ma déggan ko bu yàgg muridullahi ay na muridullahi ku namm ci yàlla na ñëw nu dem daanaa ko dégg waaye dañuy wax ni loola ba mu fi ne la ko doon def waaye ba mu fi jógee la faat gis nga ko amatunu fenn fu ñuy jëm lu dul àndandoo rek bay joxe jur joxe waaw yalwaan dunde foofu rek lañ la waxan léegi nag moo tax ba Cheikh su lay waxee lii ne ma da ngay dellu ca sëriñ ba ma xam ni kooka man maa ngi jàppan ni maa ko sut lu ma fay wuteeti ma ne wàcc bi daanoo ca gën a gaaw ma daan Cheikh su lay jëmatuma fenn waaw egsi na man daal léegi damay jënd léegi wax ma ni may def waaye nag maa ngi bëgg daal muy ci sëñ Tuubaa bëgguma mu jógee feneen fu dul ci sëñ Tuubaa ndax sama maam moo sóobu jur ci sama baay jur ma ci léegi nag man ma judd ci di sëtum murit dama bëggul yàlla nag fépp la ne waaye dama bëggul ma am yàlla feneen li ma bëgg daal bu may am yàlla amee ko ci sëriñ Tuubaa bu dul ci sëriñ Tuubaa nag nangu naa ñëpp dem àjjana man ma dem safara waaye man ma bëggul amee àjjana feneen fu dul ci sëñ bi lii laa wax Seex Sule mu ni ma bis bu ma la wonee lenn lu bokkul ak sëñ Tuubaa bàyyil yaa gis nga kon loolee nag ci la ñuy dox ba léegi kon defe naa wënaguma loola ndax boobu loolu sax moo ma daanu loolu fii bi ñuy wax ci tegu xeer bi ba sëñ bi ne séen naa fi ñaar rek ci ñu may cité muy Cheikh Souleymane ak sëñ Abdou Ngom foofa loola mooy aal bi nga xëy bu aman na nu muy demee boo sàgganee géew bi yàqu waaye moom muñ wanaasu ko ba mu jàll waaye li ma naroon mooy laxasaayu dem boot Cheikh Souley yëkkati ko ca kaw ni ko maa ngi nii ci sa kanam ba ñu lem dend bi foo samp mbër dinaa fa samp mbër li ngay liggéeyal Cheikh Moussa ma lay liggéeyal waaw loolu moo taxan bi ñu may joxoon ndox yooyu yëpp mënuñu ci dara ndax ndox faju ko ndax la ma gis ak la ma yëg ndox mënu koo seral waaw di nga foofu loolu moo ma indi woon ca aal boobu moo ca indi woon léegi nag ba mu ma nee nag bu ma la wanee lu sëñ Tuubaa rek bàyyil fa laa daal di sóobu sama doomu ndey bi maa ko sóobu waale téye suñu loxo ma ne ko jébbal nañ la suñu bopp adduna ak àllaaxira ngir nga eggale nu si yàlla te yàlla rek tax ñetti yoon ñu ñaan ñu ni seede leen ñu seede moo tax ñooy dégg ñu naan léegi yëf yi mën nga ko maslaa nit rek jox ko bu yeggee nga xamal ko rek yooyu moom mën ko ma ko ci la ma Cheikh Souley daal wan mooy jaayante bu mat sëkk ma daal di xam ne kee moom fi mu ne li ma wër ni li may taxan fii bis bu ma ko amee man kee mooy maay doonati sëriñam kama waxaan ni tanewuma la man jàpp naa ni gañe naa ko fi ne ko nag waaw tool waaw alhamdulilah
ni ko nettalee am na solo mel na ni sa pas-pas dëgëroon na lool ci Serigne Touba doxoon nga it maratibul mahabba bëggoon nga Serigne Touba bëgg wër te gëmoon nga koy tamit ba nga xam ne bépp ngëneel boo xam ne yaa ngi koy root ci àddina àllaaxira da nga bëgg mu wàccee ci rawbinu Serigne Touba incha allah loolu nag yàlla defal na la ko ba boole la ak Cheikh Souleymane Niane ngeen bokk di doxin bu rafet bu xam ne saay si dafa rafet baatin bi rafet yàlla boole la ci ñi nga xam ne gannaaw bi nga gisee dëgg dañ ci ngooy damay wax ci samay biir kàddu ne Cheikh Ahmad Bamba Ndoye dafa teg tànkam ci siraatal mustaqim te nangut a gestoo waaye Ibra Mbooje ko sut lu tax Ibra Mbooje ko sut Ibra Mbooj xàmmewul li fag laam xàmmewul A ak B ba pare nekk ceddo lépp lu ceddo daan def mu di ko def ba yàlla joxoon ko ci ay may yu rëy rëy mu xëy dajeeg Cheikh Souleymane mu tëbb ko baatu laa ilaha illallah mu jël régime boobu mu doon dund sànni ko ci gannaawam te nangootu koo xool en tant que ceddo bokk la yow mi nga xam ne dañ la yar ci diine nga xam xaraam ak dagal kon yow loo bari doole moom moo la ëpp doole parce que moom li mu dund na kéefër bu wéer xëy bàyyi ak kéefër dugg ci diine sànni lépp loo xam ne dafay wane ak kéefër te fekkoon na moom mu doon ko jëfandikoo moom ma ko wax moo ma ne lépp lu nit daan def ci lu bon dama ko daan def te yàlla daf ma ci mayoon ndam bu dee njabar la dama ko mënoon ba mu ëpp bu dee caay-caay la waxi noonu waaye tey lépp sànni naa ko soxla naa ko dootuma ko gestu te loolu mu wax moo wér ci moom parce que moom laa gis ci moom kon loolu lu yéeme la ci doxalinu sa sang boobu nga wax Cheikh Souleymane Niane waaye dama lay dégg itam ci mbooloo mi nga xam ne dañoo takku di liggéeyal Cheikh Moussa du ndigal sax ci ma wax jëmee ca waaye ndigal la ci ma wax jëmee ci yow ci wax lu baax ak def lu baax damay dégg toujours ngay soññ ci dëgg ak njub te dëgg ak njub mooy li nga xam ne moom la yàlla yónnoon yonent bi alayhi salaam ndax wala fi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq ba pare teg ci li yusrooka ala diini kulli ngir dama la digal itam nga waree léppi diina la pour wane ko da nga wane baatinu diina da nga wane saaxiru diina wala rek mu manqué te ñun gis nañ ci yow ne ni ngay dundee xaqiqa noonu ngay dundee sharia lu la may loolu sëñ bi léegi nga xam ne moo di sariha ci laa nekkan rek ba dee ni kenn tandiwuma ci moo tax bi ñu mu indilee xaqiqa boobu ñu jox nag Cheikh Rofal ma boole ñaar yëpp balaase leen maddaliya sarihatul mutahara wan xaadiri xaqiqatul munawara waaw maddaliya sarihatul mutahara wan xaadali xaqiqatul munawara yi nga ko borom Tuubaa way ko léegi nag kon da tagg na sariha mu ñu leeral mii mu ñu laabal mii waaye nag mu nga taxawee ci xaqiqa mu ñu leeral mais kon li laab ak li leer boo ñu àndee kon ndab li moom am na kubéer waaw te ndab bu amee kubéer ñam wa mën naa bañ a forox mën naa bañ a yàqu mu ne wa inni ala sarihatul mutahara wa ala xaqiqatul munawara man mii daal maa ngi taxawee ci sariha mu ñu laabal mi waaye dëgg ci xaqiqa mu ñu leeral mi ca laa nekk di liggéeyal yàlla gis nga ko kon loolu nag bi ma amee léegi ba am lii teg ko ci nag dama ne man kat du ma am tubéy ju yees rek daal di jël tubéy yu màggat ja sànni ca ñag ba il faut ma teg ko fi nag di ko xoole ni lii ma am tey de yow mi yaa ma ko may leelaa sol di ca góorgóorlu ba am lii kon damay sol lii di ko xoole lee waaye du ma dog war ma du ma samp sembi waaw du ma fal folli du ma samp sembi waaw kon jasneer bi balaa nga koy sol da ngay boo ko bëggee sol da ngay summi simbong gi sol jasneer bi soo sumbee jasneer bi sol simbong gi kon tenue de travail dafa am ak beneen tenue boo xam ne da ngay mel ni Cheikh Idrissa Diop di ko waaje waaw kon loolu boo ko defee nag insha allah simbong ja du mer ci kii itam dana xam ne lii simbong jaa ko fi indi moo ko fi bàyyi waaw moo ko fi bàyyi bu ko defee boo ko doon solutul sax war nga ko fóot ba mu laab rek nga lem ko passé ko teg fee léeg-léeg nga xool ko ne hey saa waaji wala maa yëg ci fii la mën a ci yow waaw wala nga wéeg ko fële waaye doo ko sànni wala nga sànni ko taal ko ca safara loolu moom du war ma man moo tax ñaar yooyu ma boole leen di ko xoolee ni man daal xoole nii moo ma ko gën a waaw dar benn bët di xool
man wax dëgg xool ñaar moo ma gënal bonk benn tànk itam di doxe di curkee benn doxe ñaar yi moo ma ko gënal ba tax na foofu laa taxaw ma téye ñaar ñëpp ni ci kat yow ba nga xam ne daal fi mu toll tembe daanaka sax ñoom laa yemale ci lu ma ciy yëg waaw daanaka rek sarihatu haqiqatu benn daanul moromam ci man ci li may yëg ndijoor ak càmmoñ dama yëg daal benn mënul dem bàyyi morom ji foofu laa ci taxawe ba tax na kon fa tabarakallahu bi ma jógee ci Cheikh Souley nag moo ba may joxe baatu laa ilaha illallah ma ne naka lañ koy defee mu ne ma amulub lim na la nelaw doo nga deqaleeg moom ma ne dama doon làmbate dañ naa gis nga kurus gi yor naa ko fukki weer ak juróom-ñett musuma ko sol ci loxo musuma ko takk ci baat tëlu ko bu may liggéey sax ca sardin ba di entretien nii laa koy téye bu may déglooti sax di wax ak yow te di këratuma ni ma ko kutte nii mi ngi dox laa ilaha illallah bi mi ngi dox ci xel me xol bi ak xalaat yi ak làmmeñ yi ba fukki weer ak juróom-ñett bi Cheikh bi ñëwee la ma ne hakka sa Cheikh Ndoye li ma doon dindi set na wécc te foofu maa ngi yëg loo xam ne nee naa Cheikh man de Cheikh bi xaw ma lu ma dig waaye li may yëg man doy na ma bu ma kenn gindiwulit man lii doy na ma gis nga ko mu ñëw ni ma li ma doon dindi dañ na ma daal di gën a sukk fi suuf ni kon hakka sa dëggu na bu wér a wér loolee nag ca laa téye ba mu ne ma nag léegi il faut nga ñëw mbudaay ma gungi la ma gindi la waaye nag gindi ko ji mu des su ñëwee rek du ma fekk ma waaj jekk ba am paas maa ngi moom mën a joxe addiya mu jafe su delloo bu dara dikkee ma ni cey bu ñëwoon fi mu ne nu dem waaye du ñëw ba loola ruus mu xëy del si ma ni lii am nattu la ba bis ba nga xamee ni nag ñëw na may waxtaan ak moom muy wax ak man ma ne ko sëñ bi yow day li nga yor rek mooy dëgg ndaxte yi ne day dinaay settantal ba dinaay gis ni sang leen wii di dox lii yëngu ci moom mooy yëngu ci ñaay maa ko koy wax te gindi koogum aw sang leen ni mu tuute ma ne ko lii yëngu ci sang leen wii di ko yëngal mooy yëngal ñaay wa keroog la ma gindi waaw bu ma gindee nag mu ne na lebal naa la gindi la waaye daaru ngay seexe de loolu nag moo ma indi daaru waaw ma nangu rek waaw waaye ba nga xamee ni nee na ma ñëwal daaru looloo tam tardé na ay lu mat ñetti weer bu ñëwee rek du ma mën a ñëw ndax dama bëgg bu ñëwee ma am lu ma ko jox paasal ko nu dem paas ñëw am lu ma jox Cheikh Moussa mu tësi ci mooy waaye bis ba nga xamee ni nag ñëw na yàlla doo mu jot nag keroog la ñëw nag fekk fa dara nu ànd ñëw nu yendu mbudaay ba añ ba noppi rek gont ñëw fii altine tekkusaan ban yegsee rek ban duggee kër Cheikh Moussa ma gisee néeg Cheikh Moussa bi ak mbaar mi rek ma ni lii kay Tuubaa la waaw ma daal di yëm rek yëkkati sarsaara waaw loolu nag moo indi sarsaara bi waaw bismillah su nekk soo dajee njabootu Cheikh Moussa dañuy sàkku ci yow nga yëkkati sarsaara te nekk mbir moo xam ne dafa yéeme itam ndax nekk itam taarix boo xam ne dafay jàngale dox bi nga xam ne Serigne Touba daf ko dox ci yàlla ak liggéey bi nga xam ne Serigne Touba daf ko dox ci yàlla mu mel ni loolu saa su ne boo defee njabootu Cheikh Moussa da nga leen koy jàngalaat mu mel da nga koy beesal ci wéy Serigne Touba ci daaj boo xam ne dafay dugg ci xol yi beesal seen i pas-pas waaye xam ni kan mooy Cheikh Moussa dëgg-dëgg mu mel ni loolu dafay laaj toujours nag suñu jotaayoo jotaay bu mel nii ñu ne waaw sang bi yow lan moo tax njabootu Cheikh Moussa gi nam ci yow di ko xemem di ko dund ba saa yu ngeen tasee rek dañuy bëgg nga yëkkati sarsaara lu waral loolu. sëñ Cheikh jërëjëf laaj nga lu mat a laaj voilà ndax loolu yi ma junjoon loolaa ko sabab keroog ba nga xamee ne ànd na nu ñëw bi ñu yegsee ci kër gi Cheikh Souley bi mu jubee buntu kër bi daa summi ay dàllam waaye ma summi samay dàllam fabaale ay dàllam nu romb ku ñuy wax sëñ Adama Cissé ci néeg bi ci wet gi nu jaar fa nuyu ko door a jàll ca biir ban jàllee ci biir nag ba Cheikh Souley duggee ma des fi biti ci laa daal di taxaw rek yàlla yoor ma xelum kii ma gis nii koo xam ne demoo woon sarsaara siyaara ji fa nga bëggan ko te yàlla dogal loola amut kii daal ku kos yëkkatil sarsaara mel na ni kon man nga am yoolub sarsaara boobu loolu rek la ma yàlla woon rek ma yëkkati waaw amdi wa sukri liman kulle besara lore dan dona so tin dasara lo sanay warid wanin bina sakatin musadali min bani daimana nasara lillahi kulli nada abar makramatin
minartana wasi sajam mansara inna ladina ila errakadu hasadu siarate farahu dari nyauzara Cheikh Ndiamé yaa jëfoon Cheikh Bamba jëm jurafet dëkkoo nga kër alxuraan lii wóor na Yàlla Cheikh Ndiamé yaa jëfoon tey Cheikh Bamba jëm jurafet moo tax nga moom alxuraan lii wóor na Yàlla ku di julit war nga naan Cheikh Ndiamé jaa jëfati ngir yaa nu jox le nu am nuy sakku Yàlla moo tax ma naa sayxoona Cheikh Ndiamé jaajëfati ngir yaa nu wan le nu jëf baye sant Yàlla Cheikh Ndiamé dex gu lewet letti ko wetti biir ku soobu xam sa borom baye xam le Yàlla Cheikh Ndiamé jëm ku ñor leeral kanam ak ginnaaw leeral ni joor ba càmmoñ ba ñépp xam leegu boo Yàlla tey Yàlla na fay Musa mu jëkk ma fay Musa mu mujj mi fay ñi sakku Yàlla asaado laawno rafi sabinati nooru Cheikh Musa bi Allah barke borom Tuuba barke Cheikh Musa barke sang ñaan di la wan ni nii ma defan bis ba ma ko defee ca bis boobee la ca takkusaani altine jooje ma jëkk a giseeg Cheikh Ndiamé keroog ba nga xamee ne yàlla dogal na nag bu ma sekkaree ba noppi Cheikh Souley moom dugg na ci biir boole addiyaam ja ak la ma ko joxan mu wut ba addiyaam boppam boole ca waaye dafa jàpp ginaar def ca tëng la jàpp def ci indi ko teg ko ci loxol Cheikh Moussa mi ngi tëdd ci lal bi fa benn tànk bi def ko nii fa benn loxo ba def ko nii ci jëbi waaye fa benn loxo ba teg ko nii ci la Cheikh Souley teg loolee téye ko waaye dindiwu ko mi ngi ko téye nii Cheikh Souley teg ko ci di nekk ba ma jàng ba dugg si ba raam dugg fekk ko fa may itam ma teg ci sama loxo Cheikh Souley sama loxo ak ci kaw loxol Cheikh Moussa ak addiya bi ak ginaar gi lépp ka soxna su ko ñëw jël ko budul soxna Awa Cissé di soxna Fatou Ndong kenn la ci waaye man boobu day door a ñëw waaye gis naa leen ñoom dañoo laxasaayu rek taxaw mel ni bàyyi faal ni nit ñi gis nga ko ba mu ñëwee ñoom ci seen bopp ñoom itam téye nañ ko lu yàgg ci loxo bi mu door koo bàyyi ak ñoom gis nga bañ ko yóbboo ñu daal di dikk nag léegi tàng ndox mu ànd ak bisaab ak galaas bañ ko indee jox ko mu naan ci ba nga xam ne pot bi digg na mu ni joxal gan gi billahi alhasim la si la ilaha illa huwa mi fekk nee na ñoŋ ni mu tëddal nee na ñoŋ jóg ñu daal di song téyel ko mbagg yi yëkkati ko mu diju ñu indi piliyaan bi yëkkati ko taaj ko ci piliyaan bu mu yéeru ci ma ni ko dama laa siyaar si Siise ma xam ni kii ma gis magum sëñ Tuuba la ma xam ni ku bëgg na am yéene fekkan sëñ Tuuba gànnaar te Sarsara su ko amul su ñëwee su la siyaaree am na yool booba mu daal di ne waaw loolu de sama sëriñ Bamba sama sëriñ ba moo ko wax moo ne ñi ma fekk gànnaar gii day jànkonte ak addu kalpe yeeg di bët ci dex yi ak dég yeeg doj yi ba yegg si fii siyaar si ma tàggoo nañoo ay bàkkaar adduna ak àllaaxira waaye nit ñi de sëñ Tuubaa ak bëgg dong lañ ci am xamuñu ko gamuñu ko ak bëgg dong lañ ci am waaye sëñ Tuubaa de lii moo ko wax xuróoral waraa xarra nasaara bi kaydihi wasan na su noonu wa su noonu xuróoru keroog loolu ci moom laa ko jëkk a dégg gis nga ko noonu léegi nag ba mu waxee loolu ba noppi daal di nag fa tabarakallahu bi mu waxee loolu ba noppi nag toog daal di tëddaat ñu tegaat ko ca lal ba mu tëddaat man nag jëmuma fenn nii nga tooge laa tooge Cheikh Souley nag jóg na nuyoo ji dellu si ku ñuy wax Daam Jaañ ñëw na fa ku ñuy wax sëñ Mbay Seck ku ñuy wax sëñ Mbay Njaay ñoom ñëpp ñëw nañ fa sëñ Abdou Ngom mii fa la ko fekk mooy bëkk néegu Cheikh Moussa wax naa ko fee ci mbaar ma léegi mu ne ma si sama kanam waaw témoin yàlla ca bu wér a wér keroog ba tëdd jotee moom la sëñ bi woo ni ko taalalal gan gi néegu ñax boobee defal ca lamp ba pétrole te taalal ko daal ni ko am ngeen gan waaw lii la ko wax
sëñ Cheikh su man maa ngi toog dematuma fenn Cheikh bi toog ni mu tëddee noonu ci lal bi lu nii rek mu mel ni koy sécurité rek nag rek waaw ni cell ma toog di ko xool rek man xool bi dong doy na mu jikki ba yàgg maa ngi moom képp mu ni ma wallaahi ma xasib man mu ni ma dégg naa coow li ca Ndakaaru lu ko waral ma ni ko coow la day Abdou Diouf moo yor réew mi dem ba neexatul nit ñi ñëw farag Laay Wàdd bëgg a nangu réew mi ci Abdou Diouf jox ko Laay Wàdd mu ne ma lu tax defuñu ko ma muuma xamatuma lu may wax loolu moom mënuma caa tontu ba léegi tontuuma lu tax defuñu ko waaye fa ma yóbbu loolu doxub ñeent fukki at la ndax ci laa jóge dootuma tooñ dootuma fayu dootuma samp dootuma sempi dootuma fal dootuma folli ba léegi ku fi toog danga may moom garab sax ñimeetuma ko samp néexuma rek ma buddi ko samp fi geneen xalaatutuma ko ca wax boobee daf maa jësu gis nga ko loola képp la waxaat ak man nag bàyyi noonee ba timis ma jóg génn ci biti julli dellu si waat toog ñoom ñoo ñi nag ñoo toog sëñ Mbay Njaay sëñ Mbay Seck sëñ Daam Jaañ mi ngi toog waaye sëñ Abdou Ngom moom ca wana wala ne moom benn laa ko gisee ba ko sëñ bi wooye gisaatuma ko mu ne ñu ne ma yow day raw nga say morom sa aajo faju na Cheikh Moussa mii ñaar fukki fan ak juróom a ngi nii kuy wax du la tontu te du wax ak kenn ñun ñëpp buñ fi ñëwee dañuy toog rek sukk ñaan ci sunu xol yéene dem waaye du wax ak kenn ma ñëw tey muy wax ak man loola mënu xaw naa ko mën a bañ a gëm ndax day wax ak man daa wax ak man dégg nga lii nag ci bañ ci léegee ba noppi nag la door a woo sëñ Abdou Ngom moom ni ko taalalal gan gi waaw ma ne xanaa kuy tëdd waaw waaye bañ ma tegalee lamp bee tam ba ma ñëwee ci suuf laa toog ba fajar daanaka waaw waaye taw fayuma ko nag noonu laa ko bàyyi bu bët setee nag laa koy door a fay waaye naka ma xëy rek ba jant bi génn ma daal di dellu si sukk fi moom ginnaaw du wax moom ma sukk rek nuyoo rek ne salaamaaleykum rek daal di toog waaye maa ngi ko fekk na mu defal jege naayu fab tànk bi tal toogee ko ci tànk bii fab loxo bi yër ko ci jëbi waaye loxo bi moom da koo bàyyi nii rek waaw mu tëdd ci lal bi liibar dégg nga foofee laa toog ba Cheikh Souley ñëw Cheikh Souley am na fu mu fanaane bi mu demee ba ñëw nag ba nuyoo ba ci yor bi muy gën a tàng la yegg si nag dugg waaye Cheikh Souley bi mu duggee itam waxut dara daa bóof rek ba talaata ji ba 9h ba 10h sunu toog maam moom jógu na fi ci Cheikh bi waxagul Cheikh Souley nag jikko yàgg mu nit waaw léegi de ni ma waxan rek da mat noppi naa ci moom moo tax ma indi ko bëgg mu liggéey sawar na te am na xam-xam bi te noppi naa ci moom loolee toog nanu lu toll ne bi nga ma laajaateeg léegi tontuwu ci nu boofat rek jëkke ba yàgg mu ni boo demee ren ba déwén dégguma coow li liggéeyoo ko mbokk moo masa am dana la ba xarit boo masa am dana la bàyyi ba mu des yow képp xam nga lu tax waxuma mani nii mu ne dañoo dëgguwul ndax dina la baje xaw ma woon lu koy waral moo tax bi ma ko laajee aw ma tont waaye mu tontul ma ni dañoo dëgguwul waaye boo ko liggéeyee ren ba déwén ñii àndaat ak yow ñoo xam ne lii rek ci lañ la xam ñooy dem ba indiwaat ñooñee ma nooyiwaat ca la ma waxee ni ma sama fas wii day yarasuma koo lebal kenn xawma ma lebal ko la nga génn ci buntu kër bii yeew ko fi loolu aw cax la waaye ku ma ko lebal nga yafal ko course boo dem jël première te da nga fay waaw ndax loolu egsiwul tey waaw képp ku raw fi mu ne yaa ngi fay waaw koo xam ne gisoo ko rek daa génn yeew ko ci buntu kër mooy bi mu la ko joxee liggéeyoo ko da nga ko faa ba dem waaw gis nga ko noonu il faut nga xam mag ñi seeni wax ni ko sëñ Mangaan waxe seeni wax dañ koy teg waaw bu ko defee kon bi nga xamee ne wax na ma loolu talaata laa fi jóge nu ànd ma Cheikh Souley nu yendu ji mbudaay jaari wun ca kër ga ca ngédd la leen yendu ma fekk gone yi jëmbat ma ni alhamdulilah yëf yi àgg na man tam ma summi samb bu mag ànd ci njëmbatum soble mi waaw ma ni lii de ay dongale waaw nu jëmbat di jëmbat ba julli tisbaar biñ julli tisbaar yi jëmbat ba tëkkusaan yi suuf ba jant bi wax nag dama ne kaay dellu Cheikh Souley ni ma kaay dellu bi nga xamee ne yàlla dogal na mu yëwi ma nag ba takkalu saret ba mu ñëw mu may yóbbu pësi la ma saret bi yóbbu nag maay xam nu may ñibbee Dakar waaye mu ne ma Cheikh Ndoye boo demee bul fàtte Cheikh Moussa Cheikh Ndoye boo demee yàlla boo fàtte Cheikh Moussa ba muy ñetti yoon
mu ne ma ñaanal ma daal di ma yéegal ma yéeg ca saret ba muy bëgg a dem mu ne ma Cheikh Ndoye téyel ma Cheikh Moussa ma ne ko man de damaa bëgg nga féeteeg Cheikh Moussa ma féeteeg yow mu ne ma Cheikh Ndoye téyel ma Cheikh Moussa ma ne ko Cheikh bi te ngaa féeteeg Cheikh Moussa ma féeteeg yow rek mu ne ma Cheikh Ndoye boo bëggee lu ma neex da nga may téyel Cheikh Moussa loolu nag moo indi lii fi ne ñu bari dañ naan waaw li tax moom bu waxee Cheikh Moussa rek teg ci sang ñaan lii ko ni dama ci am ndigal bu wér te wax dëgg yàlla ku koo xam ne am nga làq nga sa ngërëmal sëriñ war nga koo làqalee ci ngërëmal sëriñam dëkk bii ñu dëkk nii moo tax loolu moo sax moo doon bëgg a daaneel fee ndax bi waa ji ne Cheikh dina tudd ñaar ci jàmbaar yooyu ba mu tuddee Cheikh Souley wallahi tuuti kon man du ma fekkee te yëf yi waaye nag alhamdulilah dégg nga fi may daaneel la lool bi ma ñibbee altine ci talaata ci ngoon bi ma ak bët seddi àllar ba ma xëy liggéey li ma jëkk yéemoo mooy lii nan laa koy waxe réew mi yëpp séddoo nañ ko murid xaadir laayeen tijaan catholique kenn ku ne am nga dara mu des yéefar yi te yéefar yi gisuma leen lii fu ma koy waxe te maa ngi Kolobaan ci dëkk bi nga xam ni fa la delankaaya ne ca muusante ba kenn ku ne solum kab yor paaka ci sa pooj seexum cigarette te loo ko wax mun la nan jéegi pom bi ma buti la fa nga bëgg a wax ni yàlla doo nga fi ne lii fu ma jëm talaata ma jànkoonteeg moom àllarba alxames ajuma samedi dimanche ca ngoon nag ci tëkkusaan laay door a am ñetti taalibe yu sóoboondoo ñett waaw juróom-ñaari fan laa am rek juróom-ñetteel bi ma daal di am ñetti taalibe ñoo ñetti taalibe yëpp ñoo sóoboondi nii fa laa tàmbalee nag daal di ñeme xel mi daal fit wi ñëw nag ma tàmbalee wax nag ñu daal di may kalaame nag adduna bi yëpp dayra ba ma yoroon ñu nangu ko mboolem ña ànd na man ci dayra bi dootuñu ma nuyu te bu ma leen nuyu duñ ma fay te ku ma ci seen mooy ñëw mu ne onsu billahi jaar naa fi 94 ma jànkoon teg loolu ba 95 nag ma samp le 8 mars 95 ci laa samp Cheikh Moussa te amanub sëriñ te xamuñu ne amatuma sëriñ ba ma neen ba tey ñoom defe na ni ci laa nekk te booba man bàyyi naa ko maa ngi ci beneen te beneen bii laay sant léegi nag loolu carte yi ngay joxe noo koy waxee nit ñi te ngay bind Cheikh Moussa bind ci bisi ak sant googu nag sant Cheikh Moussa gi te ñoom kan mooy Cheikh Moussa la ñuy wax nag kañ la xamle lan du kii te Cheikh Moussa mi ngi wax ñoom xamaguñu ko loolu nag defati beneen problème waaye ma gëmm bis booba gis nga ko yaa ca nga teew képp ku nekk kër Ndakaaru tey njabootu Cheikh Moussa keroog farle nga ma nga teew ci bis bi soxna Mariama ak sëñ Mudu Ngom ñoom ñëpp Cheikh Aliou kenn desul Cheikh Sow ñoom ñi nga xay ne dañoo tërbiye woon wàcc fii rek nekk ca géej ga ñoom ñëpp keroog desuñu kenn desul ak Katim Touré moomu ak yéen ñi kon nga xay ne yéen a fa nekkalan Cheikh Moussa kon yéen a def ab dayra ñëw nga xam ne tant bu tuut la waaye dafa fees ak wata yi fu ne gaare ba tant bu tilim bu ñàkk solo bi feeñu ndax nit ñi gànjaru nit ñi keroog man waxuma dara ndax ñoom ñoo xam lu ñuy wax nguur gi dañoo duy oto ba mu fees ñu ñëw waa Gajak ñëpp dañoo ñëw kenn desul tant kër gi koñ bi fees del tournant lu bàyyi laay fa gendarmerie bi fii foofu laa jëkk a sant le 1995 le 8 mars ba léegi nag moom lay dox ba fi mu ne mësta manqué te yàlla bu mu manqué waaw gis nga ko kon loolu sëñ bi mooy fi ma jaar ak Cheikh Moussa ak Cheikh Souley ba yegg si fii nag léegi yor donga yi nag fas yéenu maa wor te fas yéenu maa waru ku la may bët nga xool fa ko neex mbër ca gala jàggi róor tàng loxo ca kala mbéj kon Cheikh Souley moom a yanu ba ca kaw mu dóor ma fi suuf tong ci sama dënn xar sama dënn bi dindi li ci doon tilima ko néew sol ko leer ba mu fees dell mu bàyyi may nulum yi dem kon nag ba ni dem yal na yeex waaye dama bëgg fu mu taxaw di liggéey Cheikh Moussa ma taxaw fa maag donga yi ma am ñëw sob seen loxo boole sama loxo ma boole jox Cheikh Souley ci barke Cheikh Moussa alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina wa sallim jërëjëf borom Touba. ral bi leer na sant nañ bu baax a baax bis boobu le teewoon na fa Lamp Baal bu ñuy wax ku ñu tuddee Seero Fall muy doomu Serigne Dame Fall ñaari Baye Fall ca Mbacke Bawol keroog bi nga xamee ne Cheikh Souley yëkkati na kàddu ba pare ñoom dañoo xawoon a découragé lool waaye Ibra Fall moomu bi mu yëkkatee kàddu daf leen soññi métti waaye teewul moom comme surtout Seero Fall la doomu Serigne Dame Fall attan nañ ko te ñëw nañ sax fekk fa jox ko addiya sax nag keroog ne leen seen addiya bii ngeen di ma jox taxul may wax lii may wax dama bëgg ngeen xam ne muridullah xaqan dafay xam yàlla bu wér
keroog Cheikh Rafal loolu la wax dongo yi nga xam ne teewoon nañ ci sa bis boobu la mu nekkoon bis bu yéeme tabaarkalla fa tabarakallahu yal na yàlla sax sant gi yal na ko yàlla saxal barke Cheikh Moussa xam naa dañuy delluwaat ci Alaaji Mangane su ko defee ñu mën a at mu nag ndax jotaay bi xaw naa diir te moom mi xam naa ne borom yitte la moom li ñuy dellu see ci moom suñuy laaj dafay jëmaat ci bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale jëm ci néegu yàlla bi nga xam ne tey moom lay fonde mu nekk néegi boo xam ne bi képp ku yàlla musa liggéeyloo jox na la cadeau boobu te cadeau boobu mooy médaille bi nga xam ne gisuñu lu ko féete kaw ci ñuy liggéeyal yàlla ci kaw suuf ci saxeer mu mel ni kon su fekkee ne dajale nañu fi te néeg boobu mu mos koo jox képp ku mu gërëm moom su ko taxawalee moom Cheikh Moussa mboolaam dajee fi laaj na ak soññe waaye lan laaj na itam jàngal leen lan mooy néeg bi ñu taxawal tey mu mel ni sànq rek maa ngi ci def ay waxtaan di wax ne ba ñuy taxawal jumaay Njaarim bi ñuy indee arfu Touba 28 la Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon dongo yi kenn ku ne na joxe xaalis 27 tey jii bi ñuy taxawalaat jumaay Njaarim fii ci daaru Kër Mor Xoroja dañoo adat li mu daaru mu joxe 205 mu méngoog ñaari téeméer ak juróomi dërëm ñu ngi koy laaj bépp dongo boo xam ne taalibe Cheikh Moussa nga mu nekk sa adra ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi soobu na ko ngeen liggéey Cheikh Moussa waaye Alaaji Mangane ci diine lan mooy juma ak sa waaw waaleykum salaam wa rahmatullah xam naa juma ci diine moom mooy jàkka waaye mooy buñ ne masjid rek jàkka rek dugg na bépp jàkka ju ñu tabax rek mën na nekk juma jàkka ju am nekk rek jàkka ja mën a nekk juma ndax li ne dañoo soxla ci juma rek mbooloo moo xam ne mën nañuy défendre lañ ca seetlu mooy gannaaw bi nga xam ne yonent bi taxawal na juma ju njëkk ci Daaru Ranuna ci Bani Awf téeméeri nit lu ëpp téeméeri nit ñoo taxawoon ci gannaawam ci juma ju njëkk ñu jógee dem ci benn njëgg mu ñëwoon ba ñu xoolee ña def ci jumaa ja dañoo gis ne fukki nit ak ñaar ñoo ci def ñu ne kon ci kanamu fukki nit ak ñaar mën nañ ci xutba kon juma mën na xutba ci kanam fukki nit ak ñaar ak imaam muy fukk ak ñett ñu daal def seen julli juma nag wax naa ne li ci siise wax ci barab ba rek doy na sëkk ci leeral ndax yonent bi alayhi salaam li mu ci wax yaatu na trop waaw waaye liñ ciy tënk mooy néeg la boo xam ne mooy bokk na ci symbole jullit yi nga xam ne ab jullit feek taxawalagu ko rek symbole bi wane lislaam ci moom matagul am na lu ca màngi waaye soo ko xasee taxawal rek symbole lislaam moom mën naa wax ne mate na fa kon suñ bëggee wax jumaa mooy lan mooy barab boo xam ne jullit yi war nañ fa di dajee di fa bokk di jaamu yàlla di fa bokk di waxtaane ci mbiru àdduna di fa bokk di àtte di fa bokk di diisoo lépp loo xam ne dafa jëm ci lislaam mën nañuy tekkee juma comme assemblée mën nañ ko tekkee comme barab boo xam ne dañ koy diisoo ndax lépp la juma boole ci jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam lépp lu ñu daan def ci lislaam rek ci juma ja lañ koy defee kon suñuy tekki juma mën nañ ko firee noonu li ci nekk nag ci xeeti njëriñ ak xeeti mbaax bari na trop su ko defee waaye comme émission bi jeex na dama bëgg maanaam ngeen may ma mujjee maanaam laxasaay yi nga xam ne ñoo laxasaayoon Cheikh Moussa ma mujjee leen man daal di tëjee foofu waaw comme sëriñ bi dafa yar ay nit bokk na ci ñi mu njëkk yar Ibrahima Cissé mi nekkoon Kaarang mi nekk Kaarang tey ak Keba Fadi mu nekk doomu rakkam doomu sëñ Saaliw maa ngi leen woy fii bokk na ci itam sëriñ Xuma Dimbuga Maam Demba Daaru Omar Kër Ayib Mahmoud ak Salim mooy ñaari doomu Cheikh Moussa sëñ Moodu mu ndaw ki ñuy wax Moodu Saxiir ak Saaliw sëñ Saaliw mii ak ñaari Moussa yi muy Moussa Xoja ak Moussa mu ndaw
di sët ci sëriñ bi ak Yaasin di sëtam jaal ci jigéen ñi Ibu Penda Moustapha Touré moo toog nii Seyd Ndiaye Samba Ndiaye ak Ousmane Lo Taïf Abdou Ngom Pul Tok Mokhtar Dieng waxal jàmm Alpha Bambour Aliou Diouf dagg ndupp Ibu Diouf Njeejeen Ousmane Dem dégg nga Modou Mbay Cheikh Ndiour Mallelo Madou Diouf Babou Khady Alaaji Cissé mooy dégg nga Alaaji Cissé dagg ndupp ñii ñoo doon taalibey laxasaay yi nga xam ne ñoo takkoon der doon liggéeyal Cheikh Moussa ñi ci des ñëpp nag dañ koo miinoon nañ Cheikh Moussa ba ñu niru ay laxasaay waaye ñii ñoo doon laxasaay ñi ci des ñëpp it nanguloon nañ Cheikh Moussa ba am na ñoo xam ne daal duñu fi jog ba kenn mënu leen xàmmee ak laxasaay waaye ñii ñoom dañoo jëloon seen lépp jox ko Cheikh Moussa bàyyi seen kër yi ñëw féetee këram yim daan wax nag ci ñoom wax na ci ñoom yu bari yoo xam ne am na yoo xam ne bind nañ ko ci xëy na du xaj ci émission bi waaye loolu laa bëggoon a mujjee ñi ci des ñëpp nag yàlla dogal na ñu nekkoon ñu ko miin te daan fi ñëw lu bare nit yàlla nag moom defaram ñett la suñ magum taalibe sëñ Seexu Njaay daan na ko wax daan na wax ne oto bi ñett client la def borom oto bi ki ñooy yóbbaale ak ci paas waaw borom oto bi ak ki ñuy yóbbaale ak ci paas nit yàlla noonu lay doxee waaw noonu lay doxee moo tax xaalam boo ñëwee ku ne nga fay fekk lu ne nga fay fekk melokaan wa da nga ko fa gis waaye suy doxee tuuti rek da nga xam ne ki ñuy yóbbaale ak ci paas ak ci ko moom su ko defee kon loolu la ñuy mujjee ci suñ kàddu laxasaay yi limu ma seen lim doonoon waaye mën naa la ko limal Ibrahima Cissé waaw Sëriñ Xumma waaw Ibulaay Maam Demba Omar Kër Ayib sëñ Modou ak sëñ Saliou ñaari doomi Cheikh Moussa lañ ñaari Moussa yi ñaari sëtam lañu Yaasin moom itam sëtam la ci jigéen ñi muy fukk Ibu Penda Moustapha Touré Seet Ndiaye Samba Lo Ousmane Lo muy fukk ak juróom Abdou Ngom Mokhtar Dieng Alpha Ba Aliou Diouf Ibu Diouf Njeejeen muy ñaar fukk dégg nga Ousmane Dem Modou Mbay Cheikh Ndiour Mallelo Madou Diouf Babou Khady dégg nga Alaaji Cissé muy ñaar fukk ak juróom ñaar waaw Babou Khady tudd naa ko ñi ñoo laxasaayi woon Seydou dafa tarbiyu daf fi tarbiyu woon maanaam waaw ñii ñëpp fi lañ ñu fekk Seydou Diop dafa tarbiyu woon maanaam daf fi tarbiyoo fii la tarbiyoo kii moo ko fi indi Seet Jaañ mii moo fi indi Seydou waaw mu ngoog waaw su ko defee ñooñu ñoo doon laxasaay yi nga xam ne ñoom nekkoon nañ ci sëriñ bi fii ñaar fukk ak juróom ñaar su ko defee kon sëñ Seet kon xam naa ne ñun foofu la ñuy taxawaaloo gum rek bu fekkee itam dañuy xatmu ba tey mbir mangoog fa tabarakallah masha allah naa kàddu yi leer na tege na ci xam-xam li ci bari ci liñ bëggoon a indi ñëw na li ci des moom yàlla na ko yàlla matale te matale fu ñuy dégg benn dongo déena ma fii ne ma danga laaj alaaji màngaan dund fata ko moo xam ne dund fata ko day li ma ci xam bariwut waaye xam naa ne doon na ko dund ak xaal mu ne maa ngi la laaj ne Cheikh Moussa Cheikh Ibrahima Cissé kër Baabu Kumba siyaare ji na ko fekk ñuy ruuj toolu naakoom sardem boobu gaa ñi di daane garab yi ci dex gi di ko xëcc di ko sébb xob yi tooy garab banqaas yi tooy daanu ci ndox mi sébb ko fa la taal ko muy tàkk muy wax ne Ibrahima kullu man alayha faanin Cheikh Moussa jaar na foofu Cheikh Ibrahima Cissé nettalil na ma ko mu ne ma nag léegi naa delluwaat ci loolu waaye delluwaat ci loolu du am solo parce que lu tax du am solo mooy xaal ba mu ko doon defee ak maqaama ba mu ko doon defee tëbbuwuma ci maqaama boobu yàlla rek lay waxal te boobu itam loolu
daanu nekk maqaama yoo xam ne cheikh bi daf ci daan sax daf ci daan juux léeg-léeg xaal lay doon boo xam ne daf ciy juux ak di génn parce que bu fa saxee nit ñi dootuñ ko jege parce que boo xamee góor yàlla léeg-léeg dafay nekk ci moment yoo xam ne kenn du ko jege am jamono yoo xam ne ak dex lay doon day lewet ñëppay ñëw naan ba pare sangu fóot dara du xew mooy tolluwaay booba nag moo taxoon ci jamono yi mu toll ci xaal boobu di daane garab yi muy tooy mu koy taal muy tàkk naan kullu man alay faanin booba lépp lu mu joxoñ mu tàkk parce que xaal boobu fa la toll woon parce que ismu jalal la yoroon boo xam ne bii màgg na ba nga xam ne tubaab fakkal la kenn mënu ko natt man moom laa ca déggee waaye tekkiwul ne damay wax ne nangam la doon def ba tax mu am loola wala xam naa ko wala mën naa ko déedéet damay wax ne Cheikh Moussa toujours ak lu coow li bari bari ak lu yëngatu bi bari bari mooy matière première bi produit bu ñu laal bu ne di ko defar moom lañ cay laal produit ba door a nekk la muy nekk waaye su ca manqué rek produit ba du mën a baax waaw matière première nag toujours matière première lay doon ci produit bu mën a doon Cheikh Moussa nag mooy sunu matière première loolu laa am pour tontu la sëriñ bi ñu ngi jégalu bu baax tey sant itam jotaay bi ak ñi nga xam ne dañoo ittewoo tasaare mbiru Cheikh Moussa ci média bi nga xam ne seen guddi ak seen bëccëg yëpp ci lañ koy passé yal na yàlla taxawu leen ci barke Cheikh Moussa seen liggéey itam yal na ko yàlla sellal yal na yàlla def ci xoli taalibe ñun ñëpp ñu namp Cheikh Moussa namp Cheikh Moussa nag su ma ko waxee mooy Cheikh Moussa dafa ñëw wax naa ko sangandooy dafa indi diinul hudaa wa diinul xaq indi googu moo indi diinul hudaa wa diinul xaq nag bu ñu dara peese ba ñu bëgg a doxee diinul xaq wala si diinul hudaa parce que diinul xaq koddaayam mooy diinul hudaa nit ku jàpp dëgg dafa war a baax nit ku jàpp dëgg te dëgg gi dëggu na ci moom dafay baax parce que yàlla dafa baax yàlla dafa baax yàlla da ngay def lu ne weng mu jël malaanu sa sura muur la ci ba pare mu ñël la te tere na la ko kon nag nañu baax Cheikh Moussa dafa baax daw lépp lu bon sax ci lépp lu baax ba am lim am kon nañ jéem a mel ni moom na nekk suñu ilimaan na nekk suñu royuwaay lii lay dénk suma bopp di ko dénk mboolem taalibe yi salaamaaleykum wa rahmatullah ko defee nii nu fi dajee teg xeer wii yal nañ fi dajewaat kenn bañ a manqué nu fekke ubbitali ba ne alhamdulilah rabbil alamin fatiha fàllaxi naasi ñetti àllam nasara salaatu xale nabi bu waay man ñu tëmbal soxla yëpp ci biir nag waaw ñaanaale alaaji Keeba mu ànd ku wér te gunge nu ban ñeme fan jëm bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak Cheikh Aliou Cissé waaw ca parcelle waaw bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad amin bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas bismillahi rahmaani rahim alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب اللهم صل على بدر تمام اللهم صل على نور السلام اللهم صل على مفتاح دار السلام اللهم صل على سفين بجميع الأنام اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان بحق أسرار لا إله إلا الله ملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الأمين تقبل الله منا ومنكم ولجميع المسلمين وتعالى الله حياتنا في حياة كل مسلم يالنا يالله فشنا آج ستران جامن الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد آمين يا رب العالمين أنا أقولك جنن برام توبا من وانترين توبا بطانون ندم توبا كي أي لور بجيس ربا
njàmme num borom Tuuba moonu woon Sëriñ Tuuba ba tax nu dem Tuuba ci ay leer ba gis Rabba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah njàmme mooy ka dem njaareem te moo bokk ab gambam ba jox la ko Sëñ Bamba la ilaha illallah ba muy jaaru Sëñ Tuuba Bamba si bi xool ko moom ñu koy njàmme yaa ngi ni is kay raw nga say morom la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lawan Makka ak Madina ñëw na Tuuba njaareem lawan Tuuba njaareem ñëw na Daaru Kër Seex Musa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah arke borom Tuuba jërëjëf jërëjëf si Ahmadou Bamba Ndoye jërëjëf yal na yàlla fay la yal na yàlla guddal fan wi wéral cër yi yàgg laa liggéeyloo te gërëm liggéey bi yaa rabbi yal na ko defal mboolem njaboot Cheikh Moussa Cissé ci saayir ak ci baatin liggéeykat yi yëpp yal nañ am ndam yal na yàlla wullil leen ñi ñuy liggéeyat bañ tegee ci siraatal mustaqim te dootuñ wàcc mukk ci àddina ñiy jàngale yal nañu ñi ñuy jàngal yal nañu xam ñiy yar ñi ñuy yar yal nañu yaru ñi liggéeyloo yal nañu am barkeb liggéey barke laa ilaha illallah barke Cheikh Moussa Cissé allahumma salli ala sayyidina wa sallim amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu